salaamaaleykum chers internautes de Medina TV Teranga Actu ak Dakar 12 ñu ngi fii toog ak suñu yaay suñu xarit koo xamante ne nii dootuñu ko présenté sénégalais yi la grande voyante ki nga xamante ne nii ñëpp xam nañ ko ci liggéeyam bu nga xamante ne nii jaar na yoon ci xarañteewam ak tamit nekk gi mu nekk yaayu Wally te ñëpp nangul ko yaay booy ñu ngi lay nuyu mais man balaa ma kaa nuyu damay bàyyi mu présenté ñu tey lim sañce parce que lim sañce macha allah yàgg nañ fay ñëw ñuy sañce mais bu tey bi dafa extraordinaire comme ni ko xale yi di waxee. wàccaay la 31 rek. waaw tuy. wàccaay la. 31. mais ku jaar fi nga. Assane Fall Global Textile moo fi jaar mi ngi fi ci marché Dior. sañse ci moom la fekk baax. gis nga nii la may sañseel jasneer yi moom la brodé yi lépp loo xam ne rafet na rek moom day yaakaar ne ci man la jekk te noonu la koy defalee ñëpp noonu la koy defalee Mariasine noonu la koy defalee jànkatu xaside yi Assane daal la ngi noonu rek pour ñëpp la sañse boo waay di wër nag am na ko day sañseel góor day sañseel jigéen xew ngénte mariage jàng lu jekk ci tey rek xool lam ma vert tegal ma ci orange tuuti ñaf ko ci dafa dégg nag dafa xam lu ndoog sama tey Assane Fall yal na yàlla yokk sa jàmm na ñëpp àkk ji Assane nag ku bëgg a sañ sa lu rafet rek ci si baa ngi nii ak yeneen yu rafet loo leen gis ma sol ko mu rafet moom la sama loo sol mu rafet moom la am na foo junj léegi muy le 31 luy xew waaw le 31 liy xew màggaluk sëñ Bamba Gueye xew xam nga soxna Aïda Saliou Thioune maa ngi koy ziyaar di ko nuyu sama xarit bi sama soppe bi sama nit ku baax ki sama mbokku taalibe bi soxna Aïda deuxième xalifa de Cantakun ndax ginnaaw Cheikh Béthio soxna Aïda Saliou. yow li nga wax noonu mbaa du indi riir ci kër gi mbaa du indi coow ci kër gi ndax nee nañ góor mooy dondu baay. xoolal dama ne soxna Aïda Saliou Thioune mum Cheikh Béthio mi mu ne ko yaay man maa yow dëgg-dëgg jàpp ci man mooy dëgg-dëgg jàpp ci yow loo def maa ko def loo wax maa ko wax loo jëf maa ko jëf te ku ñu def loo day mat te ba ñu ko def loo wi mat na sëkk borom togg àjjuma yi fii ci Ndakaaru waaye borom togg àjjuma yi ci Medinatu Salaam borom togg àjjuma yi ci prison yi borom togg àjjuma yi ci daara yi borom togg àjjuma yi ci prison yi togg àjjuma yi ci yoonu tali bi ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ma nga Makka ma nga Dubaï ma nga Chine ma nga Turquie ma nga Angleterre ma nga Argentine ma nga Bergamo ma nga fépp ci àdduna bi kon ñu ngi ñaan yàlla sa jàmm yàgg soxna Aïda Saliou Thioune ak sa buntu yi ak sa taalibe yi ak sa amir yi maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér di waajal nag le 31 ca Dakar Arena nag bu nu ko waxee xam ne woote nañu bis bu rëy te bis bi nag day soxna Aïda Saliou Thioune bisu sëñ Bamba la ndax dani màggal avant tabaski màggal la woote te ku ne màggal gi ne sëñ Bamba waaye ku ne màggal gi ne Cheikh Béthio Thioune waaye ku ne Cheikh Béthio Thioune ni soxna Aïda Saliou Thioune ba tax na woote la boo xam ne képp kuy jullit ngay murit ngay tiijaan ngay xaadar ngay laayeen ngay nit ku bëgg sa borom rek war ngaa mën a teew ci bis boobu même bu ñu bokkul xeet ak koo mën a doon am yéene am pas-pas te xam ne bu def jotee yéene ngaa def lu baax am xol bu baax am yéene bu baax am pas-pas bu baax am yoon war ngaa mën a xam ne lii mu woote lu àdduna gépp rafetlu la di ci ñaan mu dem ceeg bisimilahi rahmaani rahim jeexal ko alhamdulilahi rabil alamina man de maa nga ci ak ku ma am ak ku ma bëgg ak ku ma sopp kon yow yaa ngi waajal le 30. laa ilaha illallah boobu benn départ rek la boobu mën nañ ko tuddee sax safar gi safar gi mais ak ni mu ko wootee ak fi réew mi toll ci nga xamante ne koom-koom yombatul Sénégal mu woote ko une semaine avant tabaski loolu ndax du défi ci moom. waaw xam nga soxna Aïda nag soxna Aïda mu tàddelul dara la moom drapeau bi du laal suuf la wax waaye ñun bëgg nañ ñun drapeau moom soxna Aïda Saliou man soxna Aïda Saliou mii bëgg naa man drapeau soxna Aïda Saliou du laal suuf ni mu def drapeau Cheikh Béthio ba du laal suuf man noonu laa def drapeau soxna Aïda ba du laal suuf. ba xam nga ne Dakar Arena ku ci mel ni Youssou Ndour moo ko mos a feesal def ko di guichet fermé bu weesoo Youssou Ndour Ousmane Sonko la soxna Aïda woote fa mooy troisième personnalité boo xamante ne mu ngi Sénégal woote Dakar Arena. waaw bul fàtte ne ki muy wooteel mooy Ahmadul Khadim
bul fàtte ne ki muy wooteel mooy bàyyi Serigne Saliou waaye bu fàtte ne ki muy wooteel doomam ju tedd ja moo ne Cheikh Béthio loo def maa ko def loo wax maa ko wax bul fàtte ni kooku moo ne Soxna Aïda loo def maa ko wax looy bëgg a def maa ko wax loo def maa ko wax ñu woote bi ca ñañ ko woote ca fa woote tàmbalee ba fi woote yam ñooy woote te ñooñu la ñuy wuy si woote bi foofu la toll Sëriñ Bamba la wooteel Sëriñ Bamba la wooteel Sëriñ Saliou la wooteel Cheikh Béthio la wooteel woote bi mat na sëkk woote bi moo woo boppam parce que màggalug Sëriñ Bamba gi la woote Soxna Aïda wootewul benn sa màggalug Sëriñ Bamba gi la woote jug ci 17 avril gise Cheikh Béthio ba ak Sëriñ Saliou ñu ne ko loo woote waat mu ne màggalug Sëriñ Bamba matal sas balaa tabaski ñu dem wuy ji ko ba juróom benn fan yi des ci tabaski gi Soxna Aïda fas yéene takkaat ndiggam xool lan moo manqué ci jaamu yàlla yi muy xari tabaski yi mu nar a takk laxasaay moom liggéeyam yépp liggéey rek la ndax dañ koo liggéeyloo te mi ngi liggéey te nag boo xoolee Soxna Aïda Saliou man def naa ko analyse def naa ko échographie mais man li ma gis si moom rek mooy défi Cheikh Béthio bi drapeau bi moom du laal suuf loo xalaat ak looy bëgg a xalaat ak fa nga bëgg a jëm ak loo bëgg a jëm moom ma nga ca loola parce que maa ngi gis na yaa ngi ci alti booy wax ci moom lu waral lool waaw Serigne Saliou woonu boole daf maa jàpp ngir Serigne Saliou ma jàpp ko ngir Serigne Saliou te boole ko nag lépp lu waaye di liggéeyal Serigne Saliou ci liggéey ci ni ma koy xoolee moom dama ciy namm sama bopp moo tax ma naw ko waaw man dama koo naw ci Serigne Saliou laa ko nawee te boo nawee Serigne Saliou da ngay naw Cheikh Béthio te boo nawee Cheikh Béthio da ngay naw Soxna Aïda parce que Soxna Aïda sa Cheikh Béthio sëñ Saliou sëñ Saliou Cheikh Béthio Soxna Aïda kon où est les problèmes fii ci Dakar waaw Parcelles mooy siège Soxna Aïda Saliou Soxna Aïda Saliou Thioune Soxna Aïda moom sëñ Saliou où est les mal kon yaa ngi koy waajal parce que maa ngi dégg sànq bi ñu toogee avant ñuy taal caméra yi nee nga yaa ngi waajal bus yaa ngi waajal kaar yi yaa ngi waajal Ndiaga Ndiaye yi yaa ngi waajal une forte délégation dem wuy ji ko fee ci Dakar Arena. man xam nga man su ma wootee. mbaadu ko yéex du am bala. dama ne man su ma wootee dëkk bi toj ndax man maay borom keppaaru Soxna Aïda Saliou yi waaye sama keppaar yi ku ma am ak ku ma bëgg ak ku ma sopp dama lay woo ci sama bis ba Arena mooy le 31 le 31. bii di ñëw mooy samedi bii di ñëw maa ngi woo ñëpp mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk jàmbaar yi nitu daara yi nitu social yi nit ñu am maanaa ñi nit ñu am diñ nit ñu am Pastef ñi liggéeyal sëñ Bamba te bañ a gestu ndax liggéey bi lii rek la ci sëñ Bamba bëgg mooy fexe ba daara yi bu nu xiif bu nu mar waaw bu nu tilim Soxna Aïda da koy defee sell da koy defee xol da koy defee yéene man xam nga man social kat laa man dara fëkkul sama bët man Serigne Saliou rek laa dëgg man. Soxna Aïda Saliou bi toog nii day def day borom daara yi ak lépp moo leen di yoral seen añ yoral leen seen lépp Soxna Aïda Saliou nii. non man nitu daara laa man nitu daara laa nitu social laa soo gisee ma bëgg Soxna Aïda Saliou ñun Serigne Saliou lañu àndee man ak moom parce que. bu yolomaloon dara ci liggéeyu sëñ Bamba bi billahi ma ba ko fa dem mais daf cee amut moroom ci ni mu koy defee ajjuma june nga wër ndakaaru ak li ko wër te yamul ndakaaru yamul Sénégal kese gis nga su ma gisee jàmbaar ju mën loo xam ne su ma ko mënoon def ko jàmbaar ju ko mën ma dama lay ñaanal man xolu ki ñaan googu laa amut te dama koo bëgg nag Soxna Aïda Saliou Thioune sama xarita daw ma ci dara. daw ci moom yota. déedéet ki ñu àndee la maa ngi moom ba ca kanamu Serigne Saliou yàlla nañu yàlla may bis bi ñu ngi ciy woo ñëpp yàlla na ko ci yàlla lafal cat yàlla na tàmbalee bisimilahi rahmaani rahim jeexal ak alhamdulilahi rabbil alamina ci barkeb sangam bu tedd ba yàlla na ko ci taxaw may ko ci doole may ko ci kàttan jinne yi dinañ ñëw nag malaaka yi dinañ ñëw rab yi dinañ ñëw ñëpp dinañ ñëw ku yeex doo am place de ku di midi fekk ci yoon wi midi te taxawoo ngay gis lépp di xool lépp di nga yoqamte ko ba say daal wadd di lay nit ñi dinañ ree ba wadd dinañ bég ba wadd barki Sëriñ Bamba Samba jërëjëf yéen waa média bi na ngeen di wane lépp te génne lépp
te xam ni bis boobu incha allah bu ñu ci yàlla yóbboo ku ko fekke lu neex lu rafet barket sëñ Bamba cey le 31 mu ngi noonu